taa nuyu naa la. waaw fay naa la. tur bi nan la. man maa ngi tudd Adja Juma Diouf. ma bàyyi la nga présenté woo ak internet 221. waaw asalaamaaleykum may nuyu internet yëpp di nuyu Sénégal yëpp di nuyu waa 221 di wax ne man maa ngi tudd Adja Juma Diouf waaw di présidente nationale association COSAM mouvement citoyen pour le développement. Tata tey ma bëgg ñu waxtaanee lu am solo mu jëm ci wàllu dépigmentation ndax gis nañ ni jamono ji xeesal bi mi ngi def ay ravage ci li nga xamante ni si moom mooy jigéenu Sénégal loolu ban message nga leen di lancer wala lan nga leen di wax ci jigéen ñooñu di utiliser ay produits pour xeesal. waaw may delluwaat di nuyu jigéen yëpp jàmbaar yooyu jigéenu Sénégal moom ci jàmbaar lañ leen xamee macha allah xaali xëy na may dellu di leen sargal di leen nuyu comme ñu ngi ci mois de mars bi jeexagul suñu mois la li ma naan benn bés doyuñu waaw kon maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni nga ko waxee nag Yacine man dama defe ni xeesal bi xam nga mode mooy doxe noonu. waaw parce que léeg-léeg dara am yow nga daal di bokk ci li ñuy wax roy dàq waaw parce que ñun Sénégal dafa naa suñu noirceur d'ébène bi ñi ñu ci fan bëri na ñi ñu ci sopp bëri na waaw wax dëgg fa dëgg yàlla jigéen mën na defaru ba mel nu ko neex te doo dépigmenté wu parce que dafa am ñaari aspect yu ci ne benn aspect bi moo di non seulement yow wéyul loo xeesal di nga delluwaat ñuul waaw ñaareel ba sur le plan de ta santé da lay indeel ay problème ay cancer de la peau ay vraiment yenn problème yi et puis même damay wax 3 sur le plan aussi parfois économique même buy 100 francs même bu yombee ba yomb am na yu cher am na yomb mais même su yombee ba yomb dépense supplémentaire la donc mu di ñetti aspect yoo xam ni jigéen bi daf ci war a bàyyi xel waaw ndax yow loo xees dangay xool ñi xeesal ba bàyyi xeesal parfois ñu jële ci ay yoo xam ni seen yaram yi kenn du xam lu muy niroot ñii seen yaram yi day ŋas ñii seen yaram yi day os vraiment yow beauté bi ngay souhaité sax moment bi ngay xeesal nga koy def mais boo bàyyee vraiment tu n'es plus toi-même daf lay métamorphoser daf lay changer waaw sans compter dépense bi nga ciy def sans compter nag risque sanitaire yi ci ne surtout cancer de la peau waaw boo disee cancer yi bëri léegi cancer bu ne ngi léegi cancer dafa bëri trop parce que produit bu ne la ñuy utiliser te mesurer wuñu poids wu produit bi lan lay liggéey sa biir yaram impact produit bi sur ta santé ci sa yaram loolu ñun mesurer wuñ ko yow li nga ci dis rek mooy naa xeesal naa weex et puis pourquoi suñu noirceur bi suñu beauté naturelle bi lu tax ñu bëgg a weccoo ak xeesal nga xam ne c'est pas éternel soo bàyyi na waaw nga yàq li fi nekkoon ba pare wéyut waaw donc autant nga garder sa beauté naturelle moo gën parce que daf lay indil problème te du loo xam ne da ngay dem ak moom boo arrêté nga bàyyi dina la yàq ba pare vraiment man surtout côté sanitaire bi cancer yi bëri na trop te dara waralu ko su dul produit yi ñuy jëfandikoo. Tata ñu gis ni am na ñoo xamante ni si tamit nee nañ dañoo dem jàngi ko ba am seen diplôme am ñoo xamante ni si tamit jànguñu ko dañoo yor rek seen i bërigo di jàmm di ko jaay xale yi ñooñ tamit lan nga leen di wax. man de jàng yor sa diplôme bi sax day xam naa ne ay ca amoo looy jàng sudul xeesal jox nit mu xeesal est-ce que ñoom loolu ñuy jàng yor seeni diplôme di ko jox nit ñi ñu xeesal mbaa nit ñi bu ñu bàyyee dinañ continuer xees loolu de mooy problème bi man daal diplôme boobu man nawuma ko daal nawuma boobu diplôme ñiy jàmb di teg nag moom àq sax nag la ñuy sonal la ñuy yoral nit ñi parce que di jàmb rek di teg loo xam ne yow xamoo les tenants xamoo les aboutissants njaxas mélange ay oxygène ak lu ne la ñuy def ci biir man léeg-léeg su ma déggee yi ñuy jàmb sama yaram day daw parce que yow ay acide ak ay kii yow noo koy jëlee di ko def ci sa yaram en toute conscience xalaatoo benn yoon ban yàq-yàq lay indi sa wérgu yaram loolu musiba la xaalis bi nga ciy am loolu àq la sax bon bien que da nga ni man kat woowu ma kenn mu ñëw jënd moom moo ñëw jënd lew na ma doom mais yow li ngay def xam nga ni baaxul loo xam ni baaxul mook jaay drogue yow loo xam ni baaxul day lor nit
nga koy jaay di ci am xaalis yow en toute conscience boo wéeree war nga xam ne yow liggéey bi baaxul seetil beneen liggéey moo gën parce que il faut ñuy jàppalante di encourageante ci les bonnes manières di le bien-être de vivre vraiment ci jàppalante parce que li ma lay wax euphorie bi ak buzz bi ak xew-xew bi rek la nit ñi di topp di nga gis koy xeesal xamoo sax lu ko ci dugal waaw xeesal dafa xew rek il faut nga xees il faut nga leer il faut nga nekk ci jamono il faut nga tegu ci temps rek jeex na looloo leen ci xiir de ce n'est même pas un choix bien réfléchi waaw dafa xew rek nga duggandoo ci après di nga gis ñoo xam dañ koy regretter am ñu muy indi di nga gis ku jël njaxas man mës naa di ndaw si jël njaxas diw ko ci tànk yi jël toile sol ko ci laa ilaaha illallah waaye ba mu dindee toile bi tànk bi dafa def ay daq dëppatiku waaye léegi loolu lu ko fi jar lu ko fi jar et est-ce que ki xeesal vraiment réellement est-ce que moo dàq ki xeesalu naturellement mënul ne mu mel ni tamit gis nañ ni yamuñu kese di xeesal seen yaram yi gis nañ ni jamono ji tamit ñi ngi rocc ci seen tuñ yi ñi ngi jël ay produits di ko def seen tuñ yi ngir am li nga xamante ne si moom mooy lèvre rose te yamul ci jigéen ñi te kese gis nañ ni góor ñi tamit ñi ngi utiliser genre produit yooyu lan nga leen di wax. loolu de xanaa lu bees la man maa ngi koy doog a dégg di def tuñ loo ciy rocc doo ja rouge à lèvres def sa tuñ yow jëla rouge à lèvres def sa tuñ soo paree nga raxas ba mu set du moo gën rocc ci say tuñ après mujj c'est sensible li ma wax rek fu ma mënti jaar rek damay dellu si waat sur la santé waaw dañu bëggul seen bopp rek parce que nit ki boo xalaatee sa wérgu yaram li may wax biir ak yaram loo ciy def na la leer mais du loo jot def ci parce que da di loo xam ne bu xasee ba rëcc ba nga def ko ci ba mu rëcc ba dugg pour nga dindiwaat ko dina jafe te la muy yàq day bëri waaw góor ñi nag moom defe naa lool moom ci ñàkk fayda la ana góor ak wutab taar bay rocc ay tuñ Sénégal. bala ñuy tëj Tata ndax am nga message booy lancé jigéen ñi. message bi ma leen di lancé daal mooy rester vraiment naturel waaw rester belle et naturelle la sénégalaise est naturellement belle ñun Sénégal yàlla daf ñu beral dara dañoo rafet nag dañoo rafet jongama jekk bëgg suñu bopp waaw donc suñu naturel rek beauté bi day gën a génn te moo gën a wéy te góor ñi defe naa sax nag ci loolu lañ lay gën a bëggee waaw xëy na bëgg nañu gel yu xees waaye bëgguñu jabar yu xeesal ba tax na nag am na góor ñoo xam ne aussi seen vice la seen choix la mais defe naa loolu même sa jëkkër bu la ko sante sax war nga mën a naxanteeg moom sax ba doo ko def parce que liy metti ci yow lay dal du dal ci moom impact bi ci yow lay def donc maa ngi invité toutes les femmes surtout les jeunes filles sénégalaises à ce qu'on reste naturel waaw nañu rester naturel peut-être mën ngay utiliser sa gamme yu baax am sa teint bu clair bu rattax bu set wecc waaw loolu kenn terewu ko produit bio yaa ngi fi am pagaay produit LR yeeg yëpp a ngi fi am pagaay mais quant à produit cosmétique toxique yi kooku moom ay cancer rek ngay mujjee te vraiment jaru ko fi wuta saafara suy jur jàngoro moom dañ ko war a moytu macha allah. Merci beaucoup Tata. Merci. Ok.